Assalamualaikum. Mala sa mbokk kako jar. Tay dama ñew fassiyene la wax kako jar fu mu juwe. Bima juddewé sa bo papa daf ma jox tour Marc tek ci kako jar ma sant mindi. Kako jar bi na fu mu juggé sama mam sama papa wu papa mo tuddon kako jar. Malheureusement xawma ko. Mu nekkon jambar. Nekkon ku gëm bopam. Nekkon baykat bu mak. Kore ci sal passi bi mo magge nek école ya mo gëna xam bol gaay dañu mëna mbalak di tuddé ma tour bu nek jëlé ko ci kako jaar ma amone ben xarit bu mu bokkolon primaire ba collège Albert Gotti mu dañ wax crocodile ma amone keneen kuma topé mbor bo mi primaire ba collège ma wax jaayma koko dousa sama mbokk yi ñagoy di ma woy kakuja boko xawé modifier touti mu don nante donc mu disson nitti top mais non la ko géré musuma ci xulo musuma ci xex waye neexuma won mais nak jamono di dox ngay mag di mag bu xey ben bu sé rek yalla soppi sa dund du gëm sa bop fa fassiyene nak soppali lepp li nga xamanté won dafa nekkon lo xamanté daf may ñak gëm lo sama bop mo wol bu diko kako jaar day ñu do nek lo xamanteni bu fuy deg day neex day dotul nekati kako jaar tuku ni day dañ ci yok er bu nek kako jaar fofu la ne wax lu deug mais mako jaar mais ki may waxal tam jëw mi di setan video bi ya ko jaar donc kako jaar amna solo am tour bobu te legi sama defi moy soppali le metti bobu bu doon dañ neex soppali ñu doon ñak gëm lo sa bop mu doon lay gëm lo sa bop lolo tax ma tipé sama bop kako jaar légui na xam nga turu kako jaar bu ñu joggé mën nañu continuer ci sama jaar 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 kako jaar prochainement ma ngi lay jaar.